أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة maa ngi giñ ci yawmal qiyaama ولا أقسم بالنفس اللوامة maa ngi giñ ci bakkan bi nga xam ne dafay yedd boroomam. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه ma ndax doomu aadama dafa njortu ne duñu mën a dajale ay yaxam. بلى قادرين على أن نسوي بنانه aha kañ am nañu kàttan ci tollale ay baaraamam sax. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه li fi am kay mooy doomu aadama dafa bëgg def kàccoor rek ci li ci kanamam. يسأل أيان يوم القيامة muy laaj naan kañ la yawmal qiyaam. فإذا برق البصر waaye su bët ya gëlëmee gis-gis ya gëlëm ngir tiitaange. وخسف القمر ñu ñoori leeru weer wa mooy leer ga dem. وجمع الشمس والقمر ñu boole jant ba ak weer wa. يقول الإنسان يومئذ أين المفر bu keregee doom aadama dana wax ne ana dawukaay ba fan la nit di mën a dawee mbugal ma.